salaamaaleykum mbokku téléspectateur Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni leen ko waxee woon seen émission riiru tabaski moo daal di ñëw nee naa tabaski bi dinaa dugg si marché yëpp incha allah lépp loo xamante ne nekk na fi rek dinaa leen ko génne ñëw indil leen ko ngeen daal di koy gisandoo dinaa dugg si ñi di jaay peru xale yi dinaa dugg si yëre xale yi dugg si dàll yi dugg si pochette yi dugg si lépp loo xamante ne soxla ngeen ko rek dinaa si dugg incha allah waaye tey damay dugg si marché bi marché tey mu ngi fii ma nga xamante ne moom mooy marché Wakaam damay dugg bi si biir marché bi rek lépp loo xamante ne am na fi rek ñu daal leen ko ma wax sama caméraman mu daal di may topp mu daal di xuus si biir lépp loo xamante ne mu ngi si biir dinañ la ko daal di génnee incha allah comme ni mu ko waxee nee na nit ñi ngi ñëw parce que maa ngi lay gis peru xale yi yaa ngi siy yëngatu ak yeneen ndax yaa ngi si gis sa bokk bu baax waaw instant yi moom sant yàlla bu baax instant yi moom sëñ Fallou mu ngi ciy teg loxo ndànk-ndànk waaw tubaarkàlla macha allah dañoo am maire bu bees il faut que lépp yëngu ma nekk géwélu Aziz nag ma may defal lu ne ma koy ñaanal yokk ba yëg ko Wakaam jàmm am fi Wakaam moom jàmm rek a fi am fu fi toog rek jàmm nga fi indi kon yàlla na yàlla laf cat kontaan nañ daal suñu xol seet na ñi ngi ñëw ndànk-ndànk dóor waar rek yàlla baax na day baax gis nga rek dëgg neexu Abou Salla jéeri kontaan naa macha allah ma daal di jugaat aussi dem fekkiwaat aussi sama beneen yeneen jaaykat si biir marché bi nee naa ngeen topp ma rek lépp loo xamante ne am na fi rek naa leen ko indi incha allah ay ci sama caméraman Aïcha comme ni ma leen ko waxee ba léegi maa ngi biir marché Wakaam daal di dugg nag fi nga xamante ne nag moom mooy daj dëpp gi muy Modou Ndiaye ku nekk yaa ngi koy dégg sama émission ma koy wax ki nga xamante ne moo may dàll yi nga xamante ne moom laa teg sama kaw taabal di ko daal di may téléspectateurs yi di woote kii nag mooy Modou Ndiaye dama koy bàyyi bu daal di ñëw téléspectateurs yu Diama TV daal dañuy wax liggéey bi fu mu toll. waaye salaamaaleykum wa rahmatulah Diama TV ñu ngi leen di nuyu ku nekk ne turam ak santam kii moom suñ jigéen la suñ xarit la ci lépp lu mu nekk daal dinañ ci jàpp incha allah rabbi fii mooy marché Wakaam waa kër Mame Baye Niass te dañ ciy jàpp rek boobu ba léegi ci lu mu nekk rek maa ngi ci depuis ci coupe d'Afrique bi ba coupe du monde bii di ñëw tamit même chose la kon tabaski dafa ñëw ci événement lañ nekk depuis ça fait léegi depuis le premier ñu ngi commencé comp ba jour julli ji incha allah fii la ñuy continuer di fanaan quoi ku bëgg fii la ñuy fanaan chaque jour ku bëgg dàll yu nice rek yu rafet mën nga fi jaar waa kër Mame Baye Niass incha allah. mu ngi noonu tey nan nga gisee évaluation parce que yaa ngi fi nekk nee nga depuis le premier ba léegi yaa ngi fiy fanaan te boo xoolee am na ay at yoo xamante ne moom la ñu romb boo xoolee évaluation entre daaw ak ren ban moo si gën a neex ndax boo gisee Covid bi lu mu defoon daaw ba tax na yow macha allah nit ñi dañ la xam ñu ngi fiy ñëw mais ak doole mais ren lan nga gisee tabaski bi. ren daal tabaski pour le moment gisaguñu gars yi quoi par rapport nu mu doon mel ak yeneen année yi du benn quoi. ren moom xaw ma nu mu demee moom waaye gars yi nañu génnee xaalis bi pour ñu ñëw bagage yi naa si yaa ngi fi waaye. xam nga Sénégal dafa bëgg dernier moment dañuy bàyyi ba suba la wala ginnaaw suba man ñëw naa si boutique bi xam naa fii ni muy mel boo fi ñëwee doo fi teg tànk. waaw loolu la de gars yi final bi la ñu xaar final bi su desee 2 jours vendredi bi xam naa samedi bi la ñu xaar xam nga Sénégal dimanche la ñuy julli incha allah ñu ngi leen di xaar di woo Wakaam yëpp fii seen kër la. lan ngay wax sa clientèle ak sa clientèle yi nga xamante ne ñoo ko ñëw di jënd et tout. waaw kontaan ci ñoom rek tamit am na ñi nga xamante moom franchement aw ma seen fay te ay nit yu am kóllëre lañ te yàgg nañ ci jàpp te waa Wakaam moom aw ma leneen li ma leen di wax lu dul jàmm ak salaam ci ñoom ak xéewal bu bëri bu saawaan baawaan te surtout tamit yow ak Diama TV yaa ngi jëf merci waay kontaan naa ci yéen seen liggéey rafet na. Aïcha ñu daal di génnaat fii daal di toppantewaat rek dem duggaat si biir marché bi xool nee naa lépp loo xamante ne am na fi rek dinañ ko daal di génnee ak la télévision Diama TV nee naa dara du leen rëcc si tabaski bi incha allah yéen a ngi seen biir émission riiru tabaski ba léegi Aïcha topp ma daal di demaat xoolaat keneen feneen ci beneen boutique ñu xoolaat lan la ñuy am. sëñ bi maa ngi lay nuyu mbaa yaa ngi si jàmm nan nga gisee liggéey bi. liggéey bi moom en tout cas dëkk bi métti na de gis na yow gis na ko sax dara doxul gis na amul dara waaw. non affaire bi cherul am na bu 1000 francs am na bu 2000 am na bu 2500 waaw cherul moom waaw jërëjëf waay madame.
merci beaucoup ay que dañuy daal di dox ndànk nag xam nga damaa egsi si boutique ki nga xamante ne moom mooy Nafi maa ngi boutique gu Nafi macha allah ki nga xamante ne moom mooy borom Jamal accessoire moom mi nga xamante ne moo ma jox lépp loo xamante ne accessoire la ma daal di koy indi rek si télé bi daal di koy teg di ko maye lépp boutique bii la fii mooy Jamal accessoire ki nga xamante ne moom mooy Nafi nekk fi fii nag sama boutique la ndax ñoo bokk Jamal yi mu ngi noonu damay daal di dugg fekk fi Nafi nuyu ko daal di ko ziar baax a baax laaj ko nan la gisee clientèle yi ak tabaski bi ndax mu ngi siy gis boppam mu déet borom Jamal Nafi nuyu naa la. ziar naa la bu baax maa ngi si jàmm baax yaa ngi si jàmm alhamdulilah naka liggéey bi nag si kaw alhamdulilah liggéey bi macha allah gis nañ ci avancement bu baax depuis loolu nga defal ñu publicité daal macha allah mi ngi doon dox mais gën nañoo gis cliente yi bu baax a baax. waaw maa ngi ciy gis sama bopp kay macha allah alhamdulilah di la remercier rek macha allah mi ngi noonu daal. comme ni mu ko waxee xam nga joxe dafa sax si xol ba tax na bi ma ñëwee rek wax ko dafa daal di yëkki subitement li nga xamante ne moom mooy ay boucle d'oreilles ak lépp jox ma ko ne ma naa ko maye te dafa yombul ma koy jaajëfal bu baax a baax gis ngeen boutique bi ni mu yànjee yéen a ngi gis collier yi li nga xamante ne mooy ensemble yi ak jaaro yi te fii defe naa dara cher. dara cher fi macha allah ay plaqué or la yu baax yu jugee Italie du def dara du furi du def dara macha allah waaw. waaw maa ku bëgg ñëw ci Nafi Jamal borom Jamal accessoire numéro téléphone bi 77 la 353 33 26 waaw marché Wakaam loo am rek boo ñëwee rek ñu jaay la loo am rek ak prix bu mu mënti doon dinañ la kiy jaay incha allah rabbi waaw kontaan nañ trop may naa di la remercier bu baax a baax macha allah nit ku baax nga vraiment. Aïcha mu ngi noonu kii mooy Nafi borom Jamal accessoire macha allah lépp li nga xamante ne gis ngeen ko ma koy maye moom laa waxoon léegi muy bijou ak lu mu mënti doon moom mii moo ma ko jox jagle ko ki nga xamante ne moom mooy téléspectateur damay daal di jugaat nànk rek wax leen aussi ne leen jigéen ñi képp koo xamante ne bëgg nga accessoire bu baax lépp loo xamante ne bëgg nga daal mu melax bëgg plaqué pur bu baax da ngay daal di ñëw fii nga xamante ne moom mooy Jamal accessoire boo fi ñëwee lépp li nga xamante ne bëgg nga ko di nga ko am damay daal di jug rek doxaat nànk demal sama beneen boutique xool yi nga xamante ne rek ñoom laay fekkaat nee naa marché bi rëb na torop dañuy dugg si biir ruxuruxaat yi li fi nekk rek dinañ ko génne incha allah. dañu daan dugg nekk si marché bi ba léegi ma fekk fi sama benn pap moom tamit muy daan dooleem fii moom nee naa yàgg nañ ko gis bi ñu nekkee tout tànk ba léegi fii lañ ko xamee mu nekk fi di fi jaay ñu ñaanal ko yàlla bu baax a baax yàlla gën a guddal fan wi wéral cëri si barke Seydina Mouhamed daal di ko bàyyi mu nuyoo téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan nga daal dañu wax ndax liggéey bi mu ngi dox ak tabaski bi préparation waaw wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di sant yàlla bu baax fii ndax xaw naa fi def ay fan parce que depuis 1987 ba léegi maa ngi fii musuma fi jógee waaye sant yàlla yonante bi bu baax di sant tamit waa Wakaam wax dëgg si yàlla cëral nañ ñu yaatal nañ ñun waa Wakaam lañu waaye waa Wakaam tamit jox nañu cër liggéey bi nag ñu ngi sant yàlla sutura am na si jamono nag metti na waaye nag sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin saa yoo yeewoo daal yàlla dina la may tuuti loo xam di nga ko jox say njaboot jafe-jafe yi buy am tamit taxu koo bari noonu waaye jafe-jafe du ñàkk waaye sant yàlla daal macha allah client yi daal yaa ngi leen di gis dàll yi ñu ngi koy ñëw di jënd nu mu waree waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ñu ngi ñëw ndànk-ndànk parce que marchandise bi dafa nekk marchandise boo xam ne pour yombalal nit ñi rek la amul leen loo xam ne dañ ko si jafeel parce que ñun lu ñu si am tuuti rek dañu jox nit ñi ñu dem parce que ñu tamit ay njaboot lañu te xam nañ jamono neexul donc il faut nit ñi ñu jàppalante di ñaan yàlla def jàmm si réew mi yàlla na yàlla jàmm si Sénégal njaboot yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla may ñu tabaski jàmm bu ànd ak jàmm yàlla bu yàlla nangu wasalla kontaan nañ tamit yéen trop yàlla na leen yàlla fay parce que sol ngeen seen i daal di liggéeyal seen i réew kon yéen kenn mu leen fay yàlla rek moo leen di fay yàlla na leen yàlla fay yàlla gën a dëgëral taxawaay bi télé beex rajo bi yëpp yàlla yóbbu ko si kanam a kanam barke nabil Mustafa wa sahbi wa sallallahu ala muhammadin wa sallim. maaleykum salaam mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax yéen a ngi ko dégg 1987 ba léegi te man defe naa ne bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi ko fiy gis kon nu ma ko waxee lépp lu mu fi ñaan nag yàlla na ko suñu borom nangu ba léegi ñu ngi biir marché Wakaam nga daal di may topp ma daal di dem am na fu may jàkkaarloo maa ngi seen ay saak
ak yooyu ñu daal di dugg rek si boutique bi xool li nga xamante ne moom moo fi nekk. Aïcha comme ni ma leen ko waxee ba léegi maa ngi biir marché Wakaam fekk fi ki nga xamante ne nag moom mooy Aziz borom Masalikul Jinaan nee naa max moom yàgg nañ di ngeen dégg ma naan Aziz Masalikul Jinaan boobu ba léegi Aziz a ngi nii taxaw dama koy bàyyi mu ñëw téléspectateur Jama TV ngi daal dañuy wax nag li nga xamante ne moom mooy liggéey bi na ngeen ko gisee ak préparation tabaski bi ndax yéen a ngi gis nit ñi ou pas. waaye salaamaaleykum téléspectateur yi maa ngi leen nuyu ñëpp di rafetlu lool si émission bi Jama TV moom suñu teral ñoo ngi ko si ñoo ngi koy bàyyi xel waaw événement moo gis nga moo ngi soog a débuté ndax Sénégal ñu dañoo tam dernier moment au lieu que ñu jug bien avant mais dañu bàyyi ba 2 jours 3 jours ñu commencé jug gis nga tey ji marché bi kenn amu jot foo dugg gis nga ñu demee macha allah waaw donc ñoo ngi sant bu baax nag wax dëgg fa ñoo ngi sant bu baax mais ñoo commencé ñoo nànk-nànk ñoo commencé ñu nànk-nànk franchement waaw. lan ngay wax sa clientèle yi nga xamante ne yàq na ñoom boobu ba léegi. waaye man moom samay client am ma lu may leen wax di leen sant di leen gërëm ndax ñoo bëgg seen bopp quoi nekkul li may jaay ma fii mais ñoom ñoo bëgg seen bopp waaw dañuy mën dem fu nekk n'importe quel marché di jënd mais boo waxuñu ñoom si Aziz la ñu jëndee bu ñëwee ngeen leen am ma sax ñu ne ma non comme que amoo teel xaalis bi après boo mee ngeen ni ma kon ñoom mënu ma leen def leen sant leen gërëm maa leen bëgg baax a baax nag ku nekk soo mën a jaar sutur sa sant naa jaar sutur naa sant gërëm la mais kon nga mën nga opportunité ak occasion bi maa ngi see jaar ñu leen bëgg leen sa leen bëgg baax a baax jërë ngeen jëf sama client yëpp yow tamit kenn de yow madame Guèye dégg naa loolu si yow. déggal comme ni mu ko waxee nee naa la Aziz dàll bu baax saag bu baax da ngay daal di ñëw fii si marché Wakaam lépp loo xamante ne soxla nga ko rek boo ñëwee dañ ko fi fekk li ngeen ko gis nii ne ku bëri histoire la waaye day bañ ko yeb macha allah dafay def li nga xamante ne moom mooy daan doole am si jom lool ndax man xam naa si dara yàgg naa ñëw mu may jox ay takkaayam di ma jox ay dàllam ba li ma sol nii tey dàll yi moom mi moo ma ko jox kon xam ngeen ne hasard amul maa ngi ko remercier bu baax a baax moom tam Aziz Masalikul Jinaan ma daal di génnaat ndànk rek ngeen toppaat ma daal di dugg si biir marché bi ndax am na si suuf am ci kaw ñu daal di yéeg ci kaw rek daal di xool ñoom tam nañ fa toogee. comme ni ma leen ko waxee woon nee naa du dugg marché Wakaam ba génn te seet si ma ki nga xamante ne moom mooy grand Assou Faye ki ngeen dégg toujours samay émission ngeen ko si dégg di dégg muy woote di jël alalam di ko fa maye di maye léppam dañ koy fekk fii si marché bi ziar ko bu baax a baax jox ko wàcci waayam bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu laaj ko nu mu gisee tabaski bi ak li nga xamante ne moom mooy ñaw yi tonton Assou nuyu naa la bu baax a baax. may naa show maa ngi lay ziar may naa show la léegi bàyyi nañ sant bi waaw yàlla na nga ziar di nuyu ñëpp di nuyu waa télé bi di nuyu waa Wakaam yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw ñu ngi sant yàlla di dolliwaat sant yàlla parce que fekkee ko rek day na sant yàlla am na ñu ko da xam ne yàlla jël na leen te fekkee wuñ ko te defaluñu yàlla dara li tax mu yóbbu leen ñun ñu fi bàyyi defaluñ ko dara li tax mu bàyyi ñu fi di ñaanal yàlla ñi ko fekkewul yàlla leen yàlla xara àjjana ñun ñu fi bàyyi nañ ko def si jàmm ak salaam métti na nag waaye sant yàlla fekkee waral njàmbat waaye nañ yàlla dolli sutura ba ku nekk rek am lu nga mën a tabaskee rek ak sa jàpp parce que après tabaski dafa am na yeneen activités yu ñëw tam xarit nga ñëw ouverture des classes sax nangam ak nangam kon nag ku nekk rek na nga ci def li nga ci man te nga xamante ne ëllëg du añ du reer mais dafa jar a sedd clientèle bi ute naa parce que bi dañ jógee ci pandémie feebar bi fi jógee moo tax ana yële metti woon na trop mais wax dëgg yàlla daaw tane na wax ren macha allah nit ñaa ngi ñawlu ñu ngi jënd ay jasner ñu ngi jënd tissu ñu ngi ñawal xale yi ñu ngi ñawlu daaw da nga doon ñu ne la xale yi rek la ñuy ñawal mais ren wax dëgg yàlla am na mag ñoo xam ne ñu ngi ñawal seen bopp ñu ngi def greffage na nangam ak nangam loolu yëpp sant yàlla la rek am na ñu ko mënul mais ñi ko mën it nañ jàppale ñi nga xamante ne mënuñu ko dimbalante bi daf ci am solo waaw soo mënee solal say doom ba solal ñeent boo geesoo sa doom gis nga doomi jàmm boo xam ne moo sa doomay ànd boo ko mënee dimbali nga dimbali waale ko solalaale ko du la wàññi da dañ ñaan yàlla ñu fekkee ko bi te xale dafay màgg lépp loo ko defal bu ëllëgee rek dafa lay xàmmee ràññee la kon nag yàlla doolu sutura defal ñëpp xéewal bon remerciement mooy waa Wakaam avant clientèle waa Wakaam Ngor sama clientèle bi yëpp laay remercier wax dëgg aw ma seen fay parce que yéene mënul passé nit ku gàddu tiseem jóge gis nga ñële Casamance nañ jëm ñu ngi ne la toog xale jigéen yaa ngi ne la toog dañu war a dem léegi seen boo demee di nga dem ci ñoom bas fekk leen fa loolu rek yéene la ñëw fay la alalam nga yóbbu ko si sa njaboot kooku ndimbal la donc di leen ñaanal yàlla na leen yàlla may loo xamante ne chaque année ñu di ko man ñii ko mënul yàlla may leen ñoom ñu di ko def man daal dama leen di sant di gërëm waa Wakaam yëpp góor jigéen mag ak ndaw wax dëgg yàlla imaam yéex ñëpp seen i ñaw a ngi nii gis nga wax dëgg yàlla moom ñu ngi may jàppale daal lépp waa Wakaam te lépp si Wakaam lay dellu sewaat demuñu feneen bu njëkkoon ne amuñu woon tailleur Wakaam dañ daan dem Dakar di ñëw te ñooñu dañ daan jógee feneen di daje Dakar donc léegi fekk se nañ xale yi Wakaam jeunesse baa ngi fi ñëpp a ngi ñëw góor a ngi ñëw jigéen ñaa ngi ñëw ñëpp a ngi ciy góorgóorlu nañ ñaan yàlla loolu mu gën a jëm kanam di leen sant aussi télé bi maintenant yow moom macha allah yow suñu doom nga fépp foo nekk fu ne rek ñu nga fa
dégg naa télé bi ni mu ngi koy waxee nit ñi ni ñu la koy waxee lépp loolu am yar ak teggin mayu rek dara du la ko may ree ji baax na ouverture bi am na solo naxante bi am na solo yàlla na télé bi gën a jëm kanam ba ñu dëkk dégg partout au Sénégal di ñaan yàlla nit ñi amagul xar yal na leen yàlla may maa leen dégg na ngeen amaguloo xar dégg naa la sa 25000 la sëgee waaye bu soobee yàlla dinaa ci participer incha allah yow moom di nga am xar incha allah. ay ka ñoo ko déggandoo gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye nee naa la moom si boppam lu nekk rek da koy daal di bëgg defal jaamu yàlla yi boo leen déggee si biir waxam dégg ngeen social ba mu si wax moom noonu lay dundee ak ñëpp chaque jour dama koy wax sama émission nee naa moom si boppam li muy def si tabaski bi bi ko suñu borom dimbalee rek chaque année dafay gën a yokku ndax day catholique gis nga day ñëwal catholique yi di leen rayal xar loolu moom ñoo ko teewee ñoo ko fekkee na tonton Moussa demoon na fekk ji ko te incha allah ren bu sooba yàlla dinaa ñëw ba sa biir kër jour tabaski ñu daal def ñaan neweneel ayca ñu daal di génn fii dugg si atelier bi fekk fa xale yi aussi ndax ñoom ñëpp si la ñu bokk atelier grand Azo Faye duñ si romb dara lépp la ñuy jël parce que moom ku nekk gis na li nga xamante ne moom moo fi nekk muy liggéey bu muy def damay daal di dugg rek fekk fi ayca dafa mel ni gaa yaa ngi daw bu leen daw xoola ñeme leen ko rek salaamaaleykum na ngeen def nuyu naa la mbaa yéen si jàmm gaa yi ñu ngi laxatu ay yow kaa dama lay woo nga daal di ñëwee ni nuyu naa leen yéen ñëpp mbaa yéen si jàmm Alaaji Bas ziyaar naa la ça va sant ay ka ñëwal lii nga wax ma noo gisee liggéey bi ak ñaw yi métti na trop client yi may gis nga ñëpp yoo ñëw la ñuy xaar ñu ñëpp client yi yërëm leen téer yi une semaine nelaw ma jàppale leen si rek jàppale leen te yàlla tax bàyyi leen ba après tabaski xool leen gis ngeen te duñu nelaw gis ngeen xoolal lii xool leen lii yërëm leen ñu ngir yàlla jëlal lii yëpp moo woon leen lii yëpp xool leen gis nga jàppale leen ñu rek ñëw yi dañ baa awee tabaski est-ce que tam du yow yaa ko engagé jaay ñoo may neexal xam nga man sama xol dafa rafet dañ may neexal yërëmtu ba ma jël ko gis nga sama bopp day métti dama kaa takkax moor sa dégg ngeen li mu wax nee na client yi nañu yërëm tailleur yi nee nañ nañuy bàyyi li nga xamante ne moom mooy ñaw yu bëri yi ñuy indi mais itam ku ne tabaski wax solo damay daal di fekk aussi sama benn xarit moom tam wuri ma daal di koy jox sama micro mu daal di nuyu ak téléspectateurs yi wax ñu nan la gisee liggéey bi liggéey bi ñu sant yàlla bu baax alhamdulilah client yi ñu ngi ñëw de moom alhamdulilah yaakaar nga ne sa ñaw dina pare balaa tabaski non am na yaakaar moom incha allah waaw ñu ngi ñëw loolu moom ñu si góorgóor rek desu mu yàlla baax na. Aïcha mu ngi noonu gis ngeen ñu ngi atelier grand Azo Faye defe naa ne nee naa leen moom loo leen gis lu nekk rek clients yi fu nekk la ñuy jógee dañuy dem fu nekk moom bu ñu ñëwee si place am dañuy sawar resté fi taxaw fi di wax ndax mbaax gu mu mbaax macha allah dañuy daal di génn rek daal di dem yow booy la ngay xaar fii. booy bi daal bi ni ñawam lay xaar pareegul jox leen ko ñawam mu dem booy sa ñaw ngay xaar xanaa xaaroo sa da ngay ñaw mbaa mën ngaa ñëw ay jë mi ngi noonu damay daal di wax sama caméraman rek mu daal di may toppaat ma daal di duggaat si biir rek daal di xool si biir nee naa marché bi instant bi xat na ñi ñaa ngi génne fu nekk parce que dernier moment ku ne xam ne ñëpp dañ koo bëgg mais damay daal di yéeg escalier yi dem fekk ki nga xamante ne moom mooy Xaadim tatouage Maman Tania. Oui. Oui. Je fais les tresses, je vends les choses de mon pays aussi. Les ongles, par exemple ça là. Je fais les tresses, je vends les pailles. Je fais pédicure aussi. Oui, les gens viennent. Des fois 3, des fois 4. On se débrouille un peu avec les clients. Dieu merci. Dieu merci, oui. Merci beaucoup. Machallah. macha allah mi ngi noonu nee naa ñëpp si la ñu bokk suñu mbokk ñi nga xamal mooy ivoirien yi ak camerounais yi yëpp si la ñu bokk camerounais camerounais Aïcha comme ni ma leen ko waxee woon yéen a ngi dégg chaque jour tous les jours sama biir émission may wax ki nga xamante ne moom mooy Xaadim tatouage tey nag damaa ñëw def leen découverte Xaadim tatouage ñëw ba si biir place am fekk fa mu nekk di liggéeyam di fa daan dooleem ma daal di kontaan lool ndax si fekk bi ma ko fekk ak ni ma ko fekkee ak bërëb bi ni mu taaroo ku fi dugg rek gis ni fi am xam nga ne fii moom macha allah dama koy daal di nuyu bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateur yi ngi seetaan mam xaa nuyu naa la. waaw sama jigéen maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di la nuyu yéen waa télé bi wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na trop bon su ma la nuyu yéen waa télé bi nuyu la yow sa bopp nuyu si caméraman bi parce que vraiment jigéen nga boo xamee ni vraiment ku baax nga
ku mën a découvrir doomu adama nga si liggéeyam ak si lépp nag vraiment aussi itam di nuyu sama clients yi di nuyu ñëpp nag sama am di jàmm yëpp maa ngi lay nuyu soppe Xaadim tatouage yi yeeg képp koo xam ne xam nga Xaadim rek maa ngi lay bëggee di lay ziare bu baax di lay nuyu. ku nekk xam na ne Xaadim jour tabaski wala korité même bu dul loolu boo fu ñëwee da ngay fekk place am ay clientèle am nekk fi lan ngay téye seen client Xaadim. waaw clients yi moom presque mën naa la wax ne la lépp mu ngi dépendre si élèves yi parce que élèves yi ñooy accueillir clients yi neexal leen dalal leen clients yi mën a toog am envie toog pour ñu liggéey leen man du ma si dara mais man samay élèves ñooy couvrir samay clients moo tax képp ku nekk ak man fii da ngay mën a jàpp samay clients rek ñu jàpp liggéey ñu ñaar mais su fekkee tey da nga toog bëgg a jël clients yi ne yaa leen gën man du ma liggéey noonu man kii client su gisee fii mooy gën samay apprenti c'est que su ma ko waxee nag maanaam si respect client parce que client c'est le roi su dugusee yow mi apprenti da nga war a tuuti sa bopp jox client yi mu nekk roi yàggu fi ay minutes la fi def dem yoonam waaye man noonu laay tertoo sama client yi quoi waaye. waaw day xat moom parce que dama amoon ay réserve mais ñëpp réserve yëpp jeex na vraiment du ma la nëbbu quoi amoon ay tickets yoo xam ne dama ko doon joxe yooyu dañu ko doon jënd avant événement bi yooyu jeex na mais fii ñëpp ay élèves lañ ay xale yi nangoo liggéey xale yi am jom xale yoo xam ne client bu dugg si dañ lay tetal neexal la soo buggee sañu lalal tapis rouge ne la toogal parce que loolu mooy client man loolu laa bëgg ba pare damaa pare jënd ay bagages yëpp pour samay client kii Cheikh Ndigal la moom tatouage moom mooy def tatouage yi kii mooy Souleymane mooy def crayon yi moom mooy def crayon yi ak xef yi man tamit may def crayon xef kii ongul lay def kii ndey la sama élève la moom day def ongul day def xef day def crayon kii c'est ma femme day def xef day def crayon mooy Bintu madame Diaga madame Khadim waaye voilà kële mooy Awa moom tamit day def xef day def crayon mais xam nga lépp loo gis équipe la gis nga équipe suñuy liggéey dañuy déggoo te xam ne xaalis neex na mais ngor moo am solo déggoo liggéey yàlla muy na indi suba lu ne mais tey bul xool tey jii ne dinaa am lii mais suba mën nga ñàkk lii moo tax ñu ne tey mën nga baaxle mais ëllëg mën nga yàqule moo tax bu kenn naagu si dara bu kenn damoo dara clients yi maa leen di xaar bu baax a baax a baax pare nañ ci lépp nag pare nañ ci lépp ay xef yi rafet crayon yu rafet tatouage original yi man moom damaa tàng fu mu toll nii instant bi damaa mel ni falam laa lay xool nii ñu bàyyi naa la sa place bu baax a baax a baax Souleymane a ngi noonu. ma daal di jàll si nga xamante ne moom mooy Souleymane moom su ma fekkul Xaadim moom laa fi fekk amaana xale bu baax la wax dëgg yàlla ndax mënoon naa fi ñëw fekk ma fi Xaadim mu traité ma de façon nu ko neexee wala ma ñëw fi mu fasal ma kanamam kon du ma toog mais saa bu ma ñëwee mu bir ma kanamam wax ma laaj ma lu ma bëgg Xaadim nag jàpp si da leen wax ba wax leen ne man su ma fi duggee lu ma bëgg nañ ma ko defal moo la su ma fi duggee du ma mas a sonn ma nuyu Souleymane bu baax a baax moom tam laaj ka na la dundee liggéey bi. Ça va ñu si jàmm liggéey moom ñu ngi koy dund rek ñu ngi koy dundee waaw voilà xaar client yi voilà. waaw maa ngi deuxième make-up Michael Jackson a ngi nii waaw maa ngi deuxième maa ngi si ginnaawam waaw client yi moom ça va wax dëgg yàlla en plus ñoom am nañ respect quoi waaw parce que des fois duñ ñàkk waaw ay liñ si liggéey bi mais ñoom tamit am nañ compréhension quoi ñu ngi doon compréhension voilà ok merci enfin ok. ay ka damay daal di dox ndànk tamit dem si jigéen ñi waaw xaama ñëw si jigal ba pare après ma daal di jàll si ñi nga xamante ne moom mooy cliente bi nuyu naa la. alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax a baax liggéey bi da moom wax dëgg yàlla moom dañuy jéem rek ay ndaw lañ yoo xamante ne moom mënoon nañu def leneen mais yàlla daf ñu mën loo lii quoi ñu mën loo dessin ñuy dessin di tatouage di def lépp yàgg nañ si nag vraiment def nañ si ay ati at waaw vraiment loo def fukki at moom doonatoo si apprenti quoi parfois ci clients yi dañuy ñëw andi ay modèle ñu defal leen am na fuddan bu xonk am na fuddan bu ñuul comprendre lu waaye andi daal dinañ ko defal daal waaw ak prix waaw boo mënti am rek boo ñëwee ñu defal la loo mënti am rek dinañ la xool dessiner la ay façon la am na dessin bu xonk henné rouge ak bu noir quoi selon au choix quoi yaay xool waaw boo bëgg rek au choix rek ñu defaral la Xaadim nag day sama xarit bu baax a baax boo xamante ne yàgg nañu yàgg bi ñuy yàgg ak maanaam modeste bi ma am noonu yaru bi ma am noonu moo tax maanaam ma mën a nekk ak moom bu baax la vraiment def nañ ay ati at
ndax nit boo àndee ak moom def ak moom 5 ans mosoo am ak moom benn problème daal da ngay xam nit ku baax la daal dama bëgg waa Wakaam jàpp ko bu baax a baax a baax a baax a baax nga xam ne moo may jaral mooy jóge HLM ñëw fii toog di ànd ak moom di liggéey yàgg nañu daal macha allah jërëjëf yow sama jigéen ku baax nga jërëjëf kontaan naa bu baax. Aïcha mu ngi noonu nee naa la Khadim borom baax la ba tax na place am tegali ko kenn nee naa moom dafa mën a nekk ak nit ndax premièrement mooy que li mu lay accueillir dina la ree dina la kafloo dina la fooloo ba nga fàtte sax yow mënoo nga am problème sax ñëw fi fàtte ko ndax Michael Jackson la ñu am Michael Jackson le grand make-upeur damay daal di jàll si ñi nga xamante ne moom mooy jigéen ñi mais balaa may jàll damay daal di jël soxna si nga xamante ne maa ngi ko fekk ñu ngi koy defaral ongle rafet yi ma daal di koy jox sama micro mu nuyu ak téléspectateurs yi wax ñu lan la taamu ba tax mu ñëw fii si Khadim. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp sérieusement mënuma wax lu bëri à part que seen liggéey dafa rafet et tout man nag ngeen jéggal ma rek mënuma wax noonu mais macha allah seen liggéey rafet na seen accueil aussi macha allah. maanaam daal Khadim daal moo doy ba tax nga jógee fan nga jógee ba ñëw fii. man cité avion. ba ñëw ba fii pour Khadim defaral la tatouage. si yàgg naa fi ñëw nag depuis daaw bien avant équipe bi di ñëw di nekk fii sax ins boobu noonu moom kese moo fi doon nekk ak beneen xale bu góor mais seen liggéey daf ma doy rek moo tax saa yu ma ko soxlawee ñëw. merci beaucoup. ay ka damay daal di jox ki nga xamante ne moom mooy madame moom itamit mu daal di si sànni kàddoom madame ma nuyu la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di la wax ne la man c'est la première fois ma gis madame mais macha allah Khadim nekkate doful Khadim doful dama koy bàyyi mu daal di ñëw téléspectateurs yi wax nga nan la gisee liggéey bi macha allah. waaw d'abord maa ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs yëpp waa di wax ne liggéey bi moom suñu liggéey la. waa accueillir client kafre ambiance parce que àddina amul solo loolu rek moo fi nekk. nan nga def tey jii ba ñëw tey sa jëkkër di def li nga xamante ne moom mooy liggéey ma ñëw toog di ko jàppale. waaw man bi ma nekkee xale laa nekk ci moom à l'âge de 14 ans te métier bi aussi am naa si 14 ans ci moom laa nekk waaw. parce que gis naa li nga def xam nga lii ku amul 14 ans wala nga am kii si métier bi doo ko mën gis naa ongle man kañ laa ñëw nga defal ma yu mel. heure boo ñëwee ma defal la yu rafet. yaa sama chéri. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ma wax ne nag fi ma ñëwoon tey sama place la fi nga xamante ne fii man maa ko moom place bi Khadim man maa ko moom nee naa samay téléspectateurs yëpp bon yi ngeen am rek ba yeboo ngeen daw ñoo jëlsi ko sinon boo leen ko jëlsiwul fii dafay daal di xat te bu xatee mënatuma si dara daal xam ngeen il faut ngeen teel a ñëw si Khadim mu daal di leen defaral lépp loo leen bëgg mu ngi marché Wakaam si kaw képp koo xamante ne bëgg nga fi ñëw rek ma wàcc ko mu joxe numéro téléphone am Khadim. voilà bon sama numéro téléphone avant ma koy joxe dama naan sama jigéen bii kum jox bon soo ñëwee amul sax doo dagg ticket fii da ngay dagg ticket sooy dugg da ngay dagg ticket mais yow koo jox bon su ñëwee dagg ticket am na ñu fi ñëw nag am nañ borom bon yi fi ñëw démb am na ñu fi ñëw tey am na ñu fi ñëw te ku ñëw man dama lay respecté vraiment du ma la nëbb da ngay ñëw ma ne yow doo dagg ticket parce que dafa am lu ñu digaale te loolu dañ koy jëfee parce que yow da nga mérito loolu te yow macha allah dañ la war a jàpp si lu bëree bëri waaw aussi tamit di nuyu tonton Azo Faye waaw di nuyu tonton Azo Faye bu baax encore une bonne fois di ko ñaanal jàmm ak salaam ba lépp lu muy songu lépp lu mu bëgg yàlla defal ko muy jàmm ak salaam bon maa ngi ñaanal waa marché bi ñëpp nag di ñaanal sama mbokk tatouage kat yëpp ku ci nekk li ngeen bëgg ñun ñëpp yàlla na ci yàlla defal jàmm ak salaam yàlla may ñu fekkee événement bi tatal ko jàmm ak salaam ba ku ci nekk li nga ci bëgg yàlla fajal la ko téléphone bi 77 484 damay xaw a waane nag quoi 484 bon 54 92 454 92 voilà c'est important. gis nga naka doon prononcé moom Khadim du nit Khadim du nit macha allah suñu Michael Jackson bi dama leen di jox dig dagg léegi ñu daal di génnaat fii nee naa marché bi riiru tabaski la ñu wax dañu daal di génnaat si marché bi lépp loo xamante ne am na fi rek ñu daal di leen ko génneel incha allah ma wax sama cameraman mu topp ma Khadim jërëjëf Aïcha mi ngi noonu damay daal di génn ndànk rek incha allah. ba léegi dañuy daal di dugg si tailleur yi nee naa ku de tabaski ne tailleur ak leneen li si topp borom xar yeex yëpp xaar leen ma maa ngi ñëw mais damaa nekk fi nga xamante ne moom mooy atelier Mbaye Style ku ko xamul ku nekk dégg nga ko mu nekk xale bu baax xale bu am jom ma daal di ñëw si atelier bi tàllal ko sama micro bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateurs yi ñuy seetaan daal dañuy wax nan la gisee liggéey bi Mbaye nuyu naa la. waaw fay naa la May yaa am jàmm bu baax événement bi sant yàlla rek fête nañ ko si jàmm parce que yaakaar naa engagé nañ la ñu man jël nañ leen mën a ñëw waaw di ñaanal ñëpp feetu jàmm di ñaan baalu ñëpp ak client yëpp di leen baal ak te di ko saako si ñoom
di ñaan tabaski ren bi dàq yi fi jàll yëpp barke yonent yàlla Muhammad di ñaanal ñi nga xamante ni fekke woon nañ ko daaw ci fekke ñu ko ren yàlla yàlla suñu borom yërëm leen ñi nga xamante ni tamit fekke nañ ko ren daaw ak ren tamit yàlla yàlla suñu borom gën a guddal seeni fan ñu fekk ak ay ati at daal di leen ñaanal yéen tamit parce que yéen tamit macha allah chaque instant yéen ak ñi bàyyi xel daal ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax vraiment. waaw client yi xanaa di leen sant rek parce que chaque instant daal ñu ngi ci suñu côté di ñu jàppale waaw di sant bu baax sama employé bi Thierno di ko gërëm di wax ndaw moom wala li ko war mooy liggéey tey ji liggéey moom moo war ndaw ku mën di doon tamit de si nekk rek jàng métier moom metti na trop mais chaque jour boo si dee nekk rek di nga xam li nga bëgg mooy loolu di ñaanal ñëpp daal maa ngi remercier client yëpp mooy loolu. ayca comme ni ma leen ko waxee woon yéen a ngi woon si biir atelier Mbaye Style dañuy daal di doxaat rek jaajëfal ko bu baax a baax ne aussi mu nekk xale bu am jom wax dëgg yàlla damay daal di génn fii doxaat nànk rek daal di wàcc waa si suuf fekk ña nga xamante ne mooy sama mbokk yi nga xamante ne tamit jigéen ñi ñuy def ay tatouage et tout ñu dem seeti leen rek nee naa leen ngir bu leen ma toppee incha allah dala di leen rek si seen biir émission Riiru Tabaski. ayca cliente yi si lañ bokk ndax ñoom itam ñooy tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay daal di jarle ma daje feex benn femme muy ñaxtu nag il faut ma daal di koy tàllal sama micro laaj ko ba xam nan la gisee marché bi. waaw asalaamaaleykum xanaa marché bi naqari wax dëgg yàlla suñ borom marché bi ndugam yi cher na naqari na tëyëri seen ñaw yi cher na marché bi daal mënoo comprendre ñu ñuy ndugg chaque jour ñoo ko xam wax dëgg yàlla suñ borom naqari métti na torop waaye yàlla baax na tamit métti na de wax dëgg yàlla ndugay cher na fi mu nekk nii lépp lañu yokkaat lu doon jar 500 1000 francs lu doon jar 1000 francs jëm 2000 mu ngi noonu ndugga mu sew sax pour toogaañ boo koy dugga da ngay sonn wallaay waaye yàlla baax na waaw xëy na yàlla dina mos a def xéewal affaire yi xaw a wàññeeku incha allah nekk si jàmm ok. ayca ba léegi comme ni ma leen ko waxee woon ñu naan suñu mbokku jigéen ñi aussi si lañ bokk te ku nekk yaa ngi dégg aussi sama biir émission man ñi ma jàppale ñoo bëri may wax xarit tatouage moo ngi nii tey moom laa seet si mu ngi fii si marché Wakaam mu jógee ba Medina macha allah ma fekk ko si marché bi moom tamit nuyu ko bàyyi ko jox ko wàccu waayam bàyyi ko mu ñëw téléspectateur Jama TV ñuy seetaan. waa may naa maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan di ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax waa liggéey bi nag métti na mais dañuy góorgóorlu yaa ngi dégg ndax fu mu toll nii dañoo toll ci jamonoy dóor waar moo tax jigéen bu nekk da ngay dóor waar waaw su si jamono jooju lañ toll nag waaw. waaw ñu ngi ñëwaat nag ñu ngi ñëwaat maa ngi gis sax yeneen ñoo xamante ne bii moom mosuma leen woon a gis waaw ñu ngi ñëwaat bu baax waaw accueillir nañ ma bu baax nag waaw. xam nga dafa neex nga bàyyi sa dëkk ba Medina jóge ba Medina ñoo toog fi di fi daan sa doole alors que comme ni nga ko waxee ni nga wuute ni mu la gisee la lay ëwalee li tax tey li la may doole ba nga toog Wakaam. waa dama ñëw nag waa Wakaam ak accueillir ma Korité gi bi ma fi ñëwee dañ ma accueillir à bras ouverts sonn ma fi xam nga daal ma gis ne war naa fi mën a dellu si waat daal ñu woowaat ma ñu sollicité sama présence fii ma ñëwaat fi noonu la demee. waaw ñëwaat neexoon na tamit ñoom tamit kontaanoon nañu ci pause yeeg style yeeg waaw léegi ñu ne ma il faut que yow nga dolli si waat tabaski bi looloo indiwaat sama teewaay fii. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bàyyi la aussi nga remercier sa clientèle yi nga xamante ne yëpp defaraloon nga ne fi aussi. waa clientèle yëpp maa ngi leen di remercier parce que ba ma ñëwee moom accueillir nañ ma bu baax principalement nag yow ndax yow yaa yokku tax clientèle yi ñëw ndax pause yi ma la defaral tax na nit ñi ñëwaat di ko laajte ba léegi te ba léegi ñu ngi ma koy laajaat pause yooyu waaw moo taxoon ma dellu si waat fii nag di leen remercier nag bu baax ndax accueillir nañ ma bu baax di leen remercier yow tamit ñoo fa. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax kii mooy Khady tatouage moom maye aussi li nga xamante ne moom mooy si bon yi nga xamante ne moom laa am télé ba di ko maye moom mi def si participer mu jóge ba Medina ma jaajëfal ko bu baax a baax ndax ni ki la bëgg rek nee naan jar na daw ba dee ma fekk fi sama doomu ndey moom tamit mu daal di laal table ma daal di ko laaj moom itam nan la gisee li nga xamante ne moom mooy njaay mi. macha allah salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar njaay mi moom macha allah ñi ngi daw di daanu moom mais sant yàlla bu baax clients yi ñi ngi ñëw clientèle yi ñi ngi ñëw il vient partout ñi ngi ñëw dans tout le monde ñi ngi ñëw mais grâce à toi quand même parce que dañ ne nit moom mbokk moo koy fay quand même l'apparence est souvent trompeur mais nit ay garabam te en plus yow tamit biñ fi ñëwee ak yéen nga ñu defal la pause yu nice nga génn dem publicité ñu ba clientèle yi di ñëw da ngay gis ñoo xam ne gisoo leen woon sax ku ñëwee ne may naa mais xam nga tamit
àdduna demee nii rek mais ñi ngi si kawam bu baax a baax incha allah mi ngi baax. defe naa comme ni nga ko waxee kii nga xamante ne moom mooy Khady ongle yi ma defaloon dama génn jégeegu ma sa tali bi gars yi di ma ko laaj macha allah moo tax liggéey bu set bu baax rek moo am solo ndaxte li nga xamante ne moom mooy du fay toujours noonu la demee ñu ngi biir marché ñu lekk di ngeen ko gis ay bu ma xaate ay paddaate lépp di ngeen ko gis ndax marché bi moo ko laaj ndaxte comme ni nga ko waxee marché bi dafa daal di xat torop nit ñi dañoo def li nga xamante ne moom mooy dernier moment finalement bi la ñuy daal di ñëw rek def li nga xamante ne moom mooy seeni tatouage seeni ongle et tout maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di seetaan jaajëfal aussi ki nga xamante ne ñoom lañ jël si marché bi yëpp di leen jox di dage suba incha allah si beneen numéro si riiru tabaski ñu daal di dem si borom xar yi dem si lépp li nga xamante ne tabaski laaj na ko rek dañ si daal di dem marché bi aussi nañ ñu xaar ndax dinañ ñëw si ndugg yi daggkat soble yi yëpp bàyyiwuñu kenn riiru tabaski la ñuy wax di leen jox di dage suba incha allah jërë ngeen jëf